salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di ziar di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéenay suivre seen chaîne bi di Viva TV di jaajëfal waa groupe WhatsApp Viva TV di jaajëfal Serigne Khadim Lo Rafahin groupe Technologia. tey njàngaleem tey mi ngi nekkoon naka ngay télécharger WhatsApp islamique mu nekk WhatsApp bu am solo boo xamante ne si ay kii yu baree ngi si biir lu ci mel ni kaaminu alxuraan bi ay xadis ay yenn xikaaya yu am solo lépp ngi ci biir. nga xamante ne ci WhatsApp bu am solo la boole WhatsApp GB bi lim mën ak yoo WhatsApp ak yooyu yëpp mën na ko moom mu nekk WhatsApp bu am solo boo xamante ni si yéene nañ ko ñëpp daal ñëpp jot si suñ xam loo defoon si mise à jour boo xamante ni si bu am solo nga xam ne WhatsApp baa ngi si sécurité bu mat sëkk tey jii boo ko bëggee am da ngay dem Play Store nga téléchargé suñ xam loo Rafahin bi mooy yaara bi sit ni alban bi dugg Play Store nga bind Serigne Khadim Lo Rafahin enfin mi ngi nii Serigne Khadim Lo Rafahin boo koy ne mu indi application bu bulo bi nga dugg xam naa fi téléchargé nañ ko ba noppi boo ko téléchargé ba noppi rek da ngay dugg ci application bi xam naa ñu génn léegi application moo nekk nii yaara bi siddi ni alman bii ngay gis nga dugg Instagram baa ngi nii yéen ñi nga xam da ngeen soxla Instagram Facebook bi WhatsApp bi moom mi ngi nii suñ Khadim Lo Rafahin xam naa ku ko bëgg a jot rek incha allah appel écouter alxuraan comme ay son alxuraan yu taaroo ngi fi ak lenn ci ay saari alxuraan xam naa mu nekk application bu am solo waaw yow mi nga xam ne yaa bëgg télécharger WhatsApp bi fii rek ngay ñëw bu fekkee application bi nga yor bës WhatsApp mu yóbbu la internet wala Google Chrome dugg boo duggee waaw da ngay wàcc waaye yéen ñi nga xamante ni si yéen ñuy suivre di bàyyi xel vidéo bi tey ji ku bëgg a bokk si groupe alimu technologia bi rek mën nga contact suñ Khadim Lo si numéro yii nii incha allah boo ko contacté dina la si boole yow mi nga xam ne yaa jaaroon internet xam naa ñu bañ a guddal vidéo bi après dinañ leen si defal am njàngale moo xamante ni si comme yow mi nga xam ne yaa jaar internet te bëgg a am yenn si application yi ni ngay def ba am ko léegi da ngay wàcc nga ñëw si télécharge yenn saa yi mu bind la download mooy télécharge si anglais nga bës ko nga wàccaat bës télécharge jégal xam naa affaire bi xaw a yéex nga bës télécharge xaar comme télécharge nga taaxee lu tuuti xaar bu fekkee yeneen téléphones yi am na benn affaire bu verte bu mu lay indil fii ci côté kaw am na yenn téléphones yoo xam ne loolu la lay indil bindal si download wala mu bindalaat la télécharge nga bës ko mu dem mais bu fekkee bii moom gis nga daf lay indil télécharge nga bës ko mu indilaat la télécharge nga bës ko am na benn kii bu mu lay indil si suuf xam naa dafa xaw a yéex mi ngi nii bu fekkee bii façon bi lii la lay indil si suuf mi ngi nii télécharge bu fekkee da ngay télécharge nga bës ok léegi boo bësee ok rek nga gis mu tàmbalee ñëw bu fekkee yeneen nag daf lay indil fii ci kaw beneen télécharge wala mu bind la si duwaan la nga bës ko mu tàmbalee ñëw bu fekkee téléphone bi bii la lay indil nga bës ok
boo bësee ok après mu tàmbalee téléchargé wu xam ne ok fichier baa ngi nii ci kaw moo nekk nii ngeen gis WhatsApp WhatsApp moo nekk nii fichier baa ngi nii di ñëw nii lañ koy téléchargé. kon ñoo ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah ak beneen vidéo xam naa après dinañ dugg ak yéen ci comme nin koy utiliser ak yenn secret yi ci am ak yooyu yëpp incha allah dinañ leen ko woon beneen vidéo incha allah di leen jaajëfal yéen ñëpp rawatina waa groupe WhatsApp Viva TV waaleykum salaam wa rahmatullah.